li tax borom bi subhanahu wa taala binduñu mooy ñu jaamu ko wéetal ko bañ ko bokkaale ak dara wóolu ko moom yàlla. ñu bari nag woote nañ ay julit lañ waaye li yàlla wax ca suratu yusuf ca dernière page ba wa ma yuminu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikun. lu gën a bari ci nit ñi woote nañ gëm waaye ndekete gëmuñu yàlla, ndax kat ñu ngi bokkaale yàlla, ñu ngi ñaan keneen ku dul yàlla, ñu ngi sujootal keneen ku dul yàlla, ñu ngi sant keneen ku dul yàlla, ñu ngi yaakaar keneen ku dul yàlla. subhanallah subhanallah. bés penc ci kenn mënulu fa kenn dara. yàllaa ko wax ci alquran yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'a. ndax lan wal amru yawma idin lillah. mbir yëpp yàllaa ko fa moom, kenn mënulul kenn dara. kon li tax yàlla bind ñu mooy ñu wéetal ko. adduna bi nag dafa gàtt. cette vie est très courte, éphémère, trompeuse. yàlla lim ñu bindee mooy ñu wéetal ko, jaamu ko, topp alquran ak sunna ndax mën a dee dugg aljanna ci yërmande yàlla. yàlla na yàlla xiir ñu ci yoonu aljanna ñun ñëpp, waaye boole ñu ci waa aljanna. wa ma xalaqtu l jinna wal insa illa li yabudun. li tax yàlla bind ñu mooy ñu jaamu ko. naam, loolu la ñu yàlla wax ca suratu Daariyat ca dernière page ba. ma uridu minhum min risqin wa ma uridu an yut'imun inna allaha huwa arrazaqu dhul quwwati almatin. yàlla am, yàlla yore wërsëg, bul tiit. naam, wërsëg sa wërsëg di nga ko jot. kon bul sàcc, bul wuruj, bul naxaate, bul détourné, ndax dërëm bu nekk dinañ la ko laaj bés penc. subhanallah. safara nag moo nekk à côté, aljanna nekk noonu à côté bu doon ku jub nga. ñu bari nag dañoo jàpp ni àdduna moom loo mën a amee rek na nga ko amee noonu. déedéet, yow julit nga. noo mën a amee rek mooy na fekk noonu la ko yàlla bëggee ak yonent bi saa sallam. naam, ñu bari jàpp nañ ne àdduna moom lépp politique la. déedéet, politique ba fàtte seen mission. julleetuñu, jaamootuñu yàlla, newatuñu ci programme diini. ñi jàpp nañ ne àdduna moom sport kese la, seen lépp sport la. ba tardé jàngatuñu alxuraan, fàtte sunna, diine yittelu leen. ñi jàpp nañ ne àdduna moom business la rek, nekk ci ay projet, nekk ci ay contrat, nekk ci ay tabax, ay kii ba dee far dikk fekk ni waajaloo projet bu mag mooy aljanna. ñi jàpp nañ àdduna moom passion la rek, tant que comme jeune nga, jigéen nga, muuru moom bokkul sa programme. alxuraan moom jaamu yàlla moom déedéet, loolu plus tard la, ba far dee dikk. hadimul laddat mooy la destructrice des programmes et des passions et des projets. muy dee, xamuloo nag kañ la, fan la ak naka la. kon nañ ko waajal ci lan? mooy ci dellu ci yoonu aljanna. benn yoon kese la, mooy yoon bi yonent bi tracé sallallahu alayhi wa sallam, muy yoonu alxuraan ak sunna ni ko saxaaba yi déggee woon radiyallahu anhum. yal na yàlla yërëm ñu ñun ñëpp. ñi feebar ñëpp yal na yàlla may leen wér. yal na yàlla suturaal ñu fi dunya wal axira. yàlla boole ñu min ahli jannatil firdawsil aala. allahumma amin ya rabbi.